jërë ngeen jëf mbokk internautes yi nga xamante ni yow safoo di seetaan seen site yi di Diaspora 221 ak Yes Actu di am toujours mbégte contentement saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu programme ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar moo di génn àddina Moussa Dioum nag ñëpp xam ko mu nekkoon mbër mënoon bëre loolu waaye nag moom Moussa toog na lu yàgg kenn gisatu ko ci làngum bëre bi ci loolu nag dara indiwu ko lu dul feebar bu metti bi nga xamante ni jotoon na ko feebar ba tax mu indil ko gàllankoor ba suñu borom daal di koy fii jëlee noonu ne lañ leen indiloon mbokk yi ci xibaar ñu ne nañ ko bokk ak yéen dinañ daal di dem taataan li nga xamante ni moo di suite bi ak lu ci mënti am incha allah dinañ ñëwaat ak yéen jottali leen ko incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi di leen wax ngeen abonné ci suñu chaîne yi te ngeen bës yi nga xamante ni moo di cloche de notification bi pour lépp loo xamante ni rek wàcc na fi ñu daat koy bokk ak yéen jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokk internautes yi nga xamante ni yow safoo di seetaan seen site yi di Diaspora 221 ak Yes Actu di am toujours mbégte contentement saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu programme ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar moo di génn àddina Moussa Dioum nag ñëpp xam ko mu nekkoon mbër mënoon bëre loolu waaye nag moom Moussa toog na lu yàgg kenn gisatu ko ci làngum bëre bi ci loolu nag dara indiwu ko lu dul feebar bu metti bi nga xamante ni jotoon na ko feebar ba tax mu indil ko gàllankoor ba suñu borom daal di koy fii jëlee noonu ne lañ leen indiloon mbokk yi ci xibaar ñu ne nañ ko bokk ak yéen dinañ daal di dem taataan li nga xamante ni moo di suite bi ak lu ci mënti am incha allah dinañ ñëwaat ak yéen jottali leen ko incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi di leen wax ngeen abonné ci suñu chaîne yi te ngeen bës yi nga xamante ni moo di cloche de notification bi pour lépp loo xamante ni rek wàcc na fi ñu daat koy bokk ak yéen jërë ngeen jëf.